cant ak ngërëm ñeel na leen ami site internet Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy door rek collectif foofu ñeent fukki candidat ak benn yi nga xamante ne rek dañ leen daal di recalé ci parrainage yi ñoom nag ne nañ dinañ porter plainte conseil constitutionnel mi nga xamante ne rek dafa daal di abusé wu ci ñoom candidat yooyu nag ab say daal lañu daal di def rek ne nañ nag seeni xeex dinañu ko mënee bu baax ci invité bi nga xamante ne rek dalaloon nañ leen ko foofu ca émission Faram Facce di dox ca diwaan bu télévision Futurs Médias di ki àllarba bi ñu génn rek fi nekkoon ancien premier ministre ba woon di soxna Aminata Touré nag ba nëga ni rek mënagul war naa soo ak maire gi nga xamante ne rek daal dina koy maire waral nag nee na dina porter plainte conseil constitutionnel mi nga xamante ne rek dañoo sàcc seen parrainage di kaddu kii di soxna Aminata Touré moom nag la mu dal di xam ne rek volonté bi nga xamante ne moom la ñu def ñeel nag tànneefu candidat yi rek dara waralu ko rek lu dul nag fexe rek ba segg leen ci bi élection présidentielle yu doon ma ci atuma 2024 bi moom Mimi Touré la mu dal di xam ne nag nee na bu ñu muytulee nag élection yi jaar yoon moom dañu koy dégg rek waaye duñu ko am ndax ñoom ñi ñeme nañ lu nekk ba tey rek gént gi nga xamante ne rek doon na ko gént pour doon candidat ci joŋante présidentielle bi dama ci atum 2024 bi le ñu jàpp ko ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février bi nga xamante ne rek dëgëragul lool kii di fi nekkoon ancien premier ministre bi soxna Aminata Touré nag jàllul ci état bu parrainage bi waaye nag la mu daal di xam ne rek conseil constitutionnel ci jëmee boppam ñoom ñoo validé wul seen candidat ay ginnaaw rek ay minutes yi nga xamante ne rek dégg nañ nouvelle boobu moom nag la mu daal di xam ne rek moom ancienne camarade parti bu président Macky Sall ba woon moo di réaction bi nga xamante ne daal dina koy def ci kanamu suñu nattangoy journaliste yi foofu ci siège bu conseil constitutionnel soxna Aminata Touré nag nee na échec bi nga xamante ne rek daal dinañ koy échec du lenn rek lu du contre bi nga xamante ne contre na ko troisième mandat bi wala rek kii di président Macky Sall daal di def mbir mu nu mel moom nag nee na gàntal bi nga xamante ne daal dinañ ko koy gàntal ngir mu bañ a doon candidat dafay daal di rek fay bor bi nga xamante ne rek moom la am ak ñoom maanaam contre bi nga xam ne contre na ko troisième mandat moom nag la mu daal di xam ne rek moo di candidat yi nga xamante ne danañ lay recalé kii di Macky Sall ci yemi boppam nag jaarul foofu noonu ginnaaw bu ñu ko falee mu nekk président de la république moom nag nee na moom ci jëmi boppam nekkoon na délégué national ci élection présidentielle yu mag kon nag nan la ñuy taxawee rek di ko gëmal ne moom ci jëmi boppam xamul nu ñuy dafay ab parrainage ba tey rek la mu daal di xam ne ne nañ nag créer nañ ko ay doublon ci yenn ci goxaadi waaye nag nekkul volonté boppam ba tey rek la mu daal di xam ne moom ci jëmi boppam nee na dañ ko bañ mu bokk ci jongante présidentielle yi comme nañu ko defee ci Ousmane Sonko waaye nag bàyyeegul benn yoon de moom soxna Aminata Touré ne nag combat am dina ko xeex ba keroog rek ñuy am élection yuy jaar yoon élection yu transparente waaye élection yoo xamante ne rek dinañu ko amal ba génnee fi régime bi fi nekk di kaddu kii di soxna Aminata Touré jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen i info. Ok, on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.